di la ñaan yow mi nga xam ne si ne abonné ko da ngay bees ci canal bi nga bës abonné te aimé suñu vidéo. muy loo xamante ni yéemati na askan bi muy coowam suuf boo xamante ni nit yu bëri ay kilifa yi tamit tudd nañ leen ci ba tey sénégalais yi sax dañoo jommi ci réew mi nga xamante ni dañu doon wax une gouvernance sobre et vertueuse dama lay njëkk laaj sëñ Modou Bousso Dieng yow sa jàngat ci mbir mi laata may ñëw ci Alioune Sané nan nga gisee lu ni mel ak coow li ba nga ko déggee yow ana nan nga ko jàppee. coowul quoi vous avez posé de différentes questions. déedéet dégg nga dama ne wàllum suuf si. moom laa mujjee wax. bu njëkk yaa ngi wax Covid beeg. c'est un résumé que j'ai fait ci Covid bi ak les scandales. donc yaa ngi ñëw ci coow li. bon coowul suuf li ma ciy dégg fan yi mooy bi concerné Serigne Bass Abdou Khadre. avant may ñëw ci moom damay njëkk def benn jàngat bu am solo mooy damay dégg ci nii ñu naan diw mooy kan ba mérité suñ suuf si parce que suuf si ñëpp a ci yam c'est pas vrai. suuf si ñëpp yamuñu ci yow mënoo nekk benn nit kese boo xam ne représenté wu ku dul sa bopp li arab naan ibnu abi mooy koo xam ne boppam rek la doon wala représenté jabaram ak benn nit bu représenté plus de 30 000 ou 100 000 ou 200 000 personnes ce n'est pas comparable. Je donne un exemple Serigne Salih Mbacké radiyallahu ta'ala anhu jox nañ ko 10 000 hectares mu def ci Xelkom pourtant 10 000 hectares am yooyu moom mos ci fanaan doomam mos ci fanaan c'est mus ci fanaan te day génne plus de 30 millions mensuels ci xaalisu boppam di ko investir pour état du Sénégal di ko fa def ay nit di ci lekk di ci naan di fa dëkk di fa fanaan mu leen di yar te yar boobu état la waroon parce que ñooñu ay citoyens lañ comme yow miy demander sa part naan wéy parce que citoyens yëpp a yem kooku mi ngi plus de 50 000 citoyens yoo xam ne ci moom la ñuy dund te kenn ko ci nekk ci ñoom il est de même titre ak yow te moom kay moo koy jox mu lekk di ko yar jox ko mu naan jox ko fu mu peut di jël ko en charge te loolu état la waroon donc je pense que kon bu ñu doon séddalee yow bu ñu joxee benn part kooku mérite na 30 000 parts kon soo bëggee taxaw yow benn nit bëgg a comparer sa ñooñu tu te trompes c'est ça la vérité et c'est ça la réalité sans compter nag doxee nu état ni muy doxee cër yëpp yamuñu parce que le droit en question c'est la codification des rapports de force kenn ku nekk ak li nga doon kenn ku nekk ak li nga tekki même États-Unis bi ñuy wax am na fa vote grand électeur am na fa 279 000 voix la madame Clinton dépassé Donald Trump pourtant 3 pays kese Donald Trump pour gagner nekk président des États-Unis parce que dañu yamul mënoo comparer sa bopp ak koo xam ne si jirif na fanweeri junni nit yu mel ne yow yoo xam ne ci moom lañ àddu bu jéeg ba cëg yow li ngay réclamé ci benn moom mi ngi ko 30 000 nga bëgg a ñëw taxaw bëgg a jël benn Facebook saa wala nga ko la neex. kan ngay waxal noonu. non je parle à ce qu'ils le font damay dégg nit ñi taxaw wax naan woy. da nga ne léegi ci Facebook mënoo ñëw taxaw ci Facebook kan moo fësal loolu ci Facebook am. non mu gën a leer rek ci ñi nga xamante non déedéet non xam nga ñu koy fësal ñëpp dama leen xamal parce que dama amul jot naan kii diw la wala kii diw la. ku ci gën a ràññee ba nga tontu dama ko doon su ma ko doon bind je présenterai toute une liste de 1000 personnes peut-être. parce que chaque fois damay gis diw xam nga nag am na jot pour di jël seen tur wala di leen bind. parce que nit di intéressé moom mais principe bi ñuy wax moom a intéressé donc quand je parle au principe de manière générale mais pas nit ki ay diw ak sëñ Modou ñoo toog di énumérer nit parce que nit intéressé wu ma mais su may wax damay wax principe ba en fait kon donc ñuy wax xamuñu seen bopp xamuñu ñuy comparer ak seen bopp ba noppi loolu équitable parce que war nga xam ne benn yam te parce que Madiambal génne na moom wax na carrément que sëñ Bass Abdou Khadre jox nañ ko 9 hectares de terre boo xamante ni jaayaat na ko ñii leen nga xam ne DG Sénico à 5 milliards. non Madiambal benn bokk na ci moom Madiambal il ment point li mu wax noonu du dëgg may amu fa Macky Sall bi mu ko wax c'est pas vrai man maay nuyu gën a contre Macky Sall ci àdduna mais du Macky Sall. kan la. non ab ministre des finances bu fa nekkoon. moo yëg ne dañuy xam nga li gën a garaaw mooy fen. waaw moo yëg ne. non damay wax li mu bëgg ba pare. nit partage fen boobu kenn partage fen boobu keneen def ci chronique ci fen boobu. ba noppi base bi nekk fen. yaa ayyuhal laziina aamanu in jaa'akum faasiqun bi naba'in fatabayyanu yàlla daf ne bu nit ñëwee jox la benn information vérifier ko ba pare avant koy véhiculer. nit ki la ko jaaw mën na nekk fenkat mën na nekk faasiq mën na nekk nit boo xam ne si mauvaise intention la ministre des finances bi fi nekkoon
ci période Abdoulaye Wade wala mën naa ko tudd mais tur yi duñ ma intéressé. ci ban période il faut ñu xam ci kañ ban ministre des finances ngay wax tamit. non man 2016 la. mais l'essentiel un ministre des finances. waaw quand même si su fekkee xam nañu daal di écoutez ce n'est pas la peine non c'est que. je viens non le Sénégalais bu ñu waree xam tamit. ñoom la wax a éclairer aussi mënuñu ñëw fii di nëbb naan na diw la diw. non dama ne ku may nëbb néew ci. mais dafa bokkul ci sama principe di tudd ay tur loolu c'est tout. mais 2016 quand vous dites 2016 c'est déjà clair. non écoutez je vous laisse l'apprécier. mais quand même yaa ngi dégg du xam nga ko du keneen xam na ko. mais dinaa ko moo tudd tur. il serait bon que les téléspectateurs également le sachent. non écoutez téléspectateur bu war a toll ci xam loolu. su xamee 2016 ban ministre la. ça l'engage sans compter ñu bëgg ko tudd loo sëñ Modou Bousso Dieng je le ferai pas. ok vas-y allez-y. dama ne 2016. ministre des finances bi fa nekkoon. moo yëg ne foofu dañ koy génn dañuy déloger militaire dañ fay jógee dañ leen di délocaliser ailleurs ñu commencé ko jaay fan fi ñu commencé mooy dañ ne dañu may du dëgg dañ ko jaay mu jaay ko sëriñ bi ci mètre carré bu ne nangam loolu bëggoon naa xam nangam ni ñaata comprendre nga non nangam comme moom nee na non dama ne ça me revient pas may wax nangam comprendre nga li ma wax daal mooy ku ko bëgg a dégg te bëgg ko xam di nga ko xam ku bëggul xam nag personne ne peut pas me pousser dugg ci ay détails parce que ce n'est pas mon rôle ok njaay ko ci mètre carré exemple je donne exemple 100 000 francs CFA je donne exemple alors soo leen bëggee am yenn information yi da ngeen dem ci personnes concernées yi ñoom dinañ mën a wax 50 000 25 000 28 000 mais pas sëñ Modou Bousso Dieng. non xam nga wax aussi yaa ko tàmbalee wax tamit non ma ne ko yaa ko tàmbalee kay da nga koy ñemee rek wax ko non déedéet xam non man lu may ragal nekku fii dama ne mais n'oubliez pas aussi que je ne suis pas le concerné il est hypocrite mais vous avez des informations non attendez il est hypocrite de poser une question yow su ma la laajee woon yow tey kee lan la reere doo ma ko wax donc voilà non su ma ko xamoon dama koy wax non waaw mais xamoo ko man tamit li may wax nii mënoon naa ko xam dama ne mënoon na ma ne Aliou Sow démb sama supp bi neexoon na je reviens ce que je dis man daal li may wax tam intéressant ma te ma jàpp ne intéressé na Sénégalais yi mooy dinaa wax l'importance sans yenn détails yi mu bàyyi ko ñi mu concerné ma yam foofu ok ku ne xam nga sa rôle exemple mu jël 1 mètre carré jaay ko 100 000 francs un temps donné ça a été en 2016 mu téye ko ba 2018 2 ans et demi mu jël ko jaayaat ko yeneen ñaari nit fenn yaa ngi commencé ñaan ay 9 hectares 5 milliards fenn la. ñaata la kon. matul sax 1 milliard. du 9 hectares. 9 hectares. du 9 hectares. non waxuma du 9 hectares de dama ne matul sax 1 milliard. li mu ko jaayee matul sax 1 milliard. te diggante bi am na 2 ans et demi. bon mais bi mu demee je ne suis pas là pour défendre personne sëñ Cheikh Bassirou la dama fi nekk pour wax dëgg. dëgg moo ma intéressé ak dindi hypocrisie bi ci nekk ak fenn ñuy partagé journaliste bi di ko jox sama morom au lieu que vérification wala seet da ngay gis ci benn information dëkk ñëpp partagé ko non ñu ko def rek xam nañ seen bopp ku ko ca def rek ca la bokk dama ne ku ko ca def rek ca la bokk